Macky sa congrès bu nga bëgg a def Dakar fii nii sa congrès bi ñi nga bëgg pour ñuy ñëw Casamance kenn du ñëw kenn du ñëw bu yaboo nga téye sa xaalis bu fekkee da ngaa commencé envoyé xaalis ay biisu ay car kenn du ñëw kenn du ñëw doo tëj suñuy rakk yi nga tëj suñu doom yi nga tëj suñu jarbaat yi ah ba pare nga ñuy neexal di naan congrès da ngay def congrès pour fee nit ñi Macky Sall soxaluñu ko loolu ñun soxaluñu ko gis nga sa congrès boobu noonu ku jógee Casamance ñëw foofu noonu doo ko nettali kenn sa congrès boobu noonu ñi jël biis ñu ne dañuy ñëw ci sa congrès billahi duñu ko nettali kenn nañ ko def rek bu soobee yàlla